قول عبد الله وهو أحمد قدير من سمعته محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. مبوك جوليدي مبوك طالبي نيغي لين دي نيو دين زيارة دين بارو حق دين بار حق دي نان سونو بوروم ان جيغلام اك يرما ديم اك توفيق خيم توفيق خيم lol lepp yi dina biñ ñaanale serigne muntaha sunu borom yagal ko fi lol te and ko wër ba naan yi nga xane naan la ko fasiyene ko liggeeyal serigne touba sunu borom deberul ko dembal ko tete ko ba man ko yeggal te yit mo bañ fa yam yenen top te yu reuy te yaatu yo xamne ba adina tukki jiri ñep lañ ci mëna jariñ diko ñaanal mbolem kep ko xamne ni ab jullit nga te am yene ak nit am pass pass ak fo mëna nek tay nak ñu indi len ci fatale gu bo xamne sa suné suma sana jot dess nako fatale muy len ci mbir yi nga xamne sunu borom mo koy faral di defal ay jamm ngeenele yalla ak mbaxu yalla dara feñ ci bar dara feñ ci jamono dara feñ nit ci ay jëm tay nak ñu tanon ci ngeenele yalla yi nga xamne lay feñ ci len ci jamono lolu lu way ñak ak xam duko weddi sunu borom mo bindi wer yep moy fukki wer ak ñaar deppele ko ash-shuhurul qamariyya natukay jamono bi nga xamni ñu koy nat ci dox wer yo mo dox sunu borom ne inna iddar shuhur 'inda allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum mu ngi soratu mu ngi saru toba nga xamne ayela bu sunu borom tuddal bopam wax ci lo xamne julit bu ne war na ca baye xel mu wax ne limu wer yi nga xamne ni sunu borom minki terele ay yonam ngir julit ñi xam fi ñi tek sen tank fukk wer la ak ñaar إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا كي جانغ ورس فك وير اك ñaar amna ja ñent wër yo xamne dañ ko xormal dañ ko aramal lepp lo xamne yalla suñu borom nam ko ci ab jamm diko def amna ci lo xamne nak bo wëru gene dara dagan waye li fe ñu ci wëru day aram ci ab jullim diko def bokon na ci xex ak tour bokon na ci tour dere minha arba'atun shurub mono nak lolou yoonu yoon lolou teralin wo yi sunu borom teral zalika dinu qay moy yoon wi ngeen wara jaar te moy juk mo juk xoj kon nak su wer yoy ñewé bu len ci togn sen bop kon fofu wer woné na sunu borom mag def na sot na ngeene la len ci ay jamono amna fenen fu wax né julit ñi bu féké wéri yi ñu xamal ji am man ngeen fa seené jamarlo ye fa idan salakha al-ashhurul hurum faqtul mushrikeen haythu wajadtum wéri ñu war mal su jexé man ngeen jamarlo ye fe man ngeen tour sen dar ak fu ngeen leen mëna fekk man ngeen leen tej man ngeen leen jam comme ay prisonnier lolu kon batay di wone né wor wéri yo yu sunu borom mo leen war mal ngir julit bi do la ci xono ndax neena fala tazlimu fihin anfusakum bu len ci togn sen bop ndax wer yep mata daw togn yalla waye wer yi mom da ca rawati li yalla tare haramal ko ep nay def ci biti lol waye nak rawat na ci bir jakk ko na umpele wut li nit di bañ ko ko def ci mbedi so ko defé kërëm dana gëna metti ci yow wéri ak so borom moko war man motax mu tudde non amna fenen fo xamne dafa wax ne yow yaronte bi sallallahu alaihi wasallam sahaba yi de ñu ngi lay top di la laati ka laajati wéri nga xamne dañ ci dañ ko war man xex ci baxam luy ab atem wa yas'alunaka 'ani ash-shahr al-haram qitalun fihi qul qitalun fihi kabir yow yaronte bi alayhi salatu wasallam ñu ngi lay sa dong yi de ñu ngi lay laaj xex ci wéri nga xamne dañ ko war man
bobu nak lay sababu nuzul bi sabab bi taxone ayat wati moy kuñu wax abdullah ibn jahsh yonent bi dako yoni won ci jumada al akhirah ñi nak jumada saniya te wero bu jexé rajaba ci top dako ca yoni won mu wara kar ndeg mo xamne wa quraysh ñoko moma yalla dogal mu japp kañu wax al hadrami amr ibn al hadrami mom lañ japp ak mu ray ko am ñeneen ñaar ñom andalon ñom ñu japp len té yéfiri makkay nak siwol né yonent bi dal li mandar galen do ab yonent ci ñom moy xex gi mi xex tour gi mi tour ndereet ci wër yi nga xamne nak jek lu nit xamari xamane dag na ngorma reul ko lol ba sahaba yu bari jaq tit ndax fofu da melni kon defet la ci ñom ndax lañu warona jitu ñepp ñom dañ ca am njunte solo borom ñew di ko notal ne ko deug la khul qitalu fihi kabir xex ci wër yu warmal lu 10 la lu reuy la lu reuy la way amna lu ko gëna reuy deddu lo nit ñi yoonu yalla moko gëna reuy ye fitna moko gëna reuy te lolu fal lan wal fitna akbar min al qatl lan la tuddé fitna fofu moy génné nit ki ci gëm yalla ak selal ak jaamu yalla duggal ko ci ak kéfer te baba sahaba yi gëm non la leen yéféré bëggoon na def motax ay leen négu bi yalla bi nga xamné ni nak tay bu ci jilit ñi yelul kenn du leen ci gëna yel kon ayat yi ma wax ci lañu xamé ni jamono yi amna yi suñu borom war ma jamono ji def ko bopam yalla suñu borom mo koy def comme ni nga xamné day jek jek jël jëm def ci mom lo xam def ko ci yeneen jëm yi koko sun borom la sok comme nim defé ci yenen barabi nonou lum defu ci yenen barabi lolou lu way ñak akam du ko weddi lu fu way weddi nak tan koy leer la waye ak ñak xam mo koy sabab nonou la kon ci lolou lay duggé xam li né rajab bokku na ci wër yi sun borom warma ndax inna iddat ash-shuhur 'inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal-ardha minha arba'atun hurum moy rajab zulqa'da zulhijja muharram tay nak rajab lañ ci tanon insha allah fasiyene waxtan ak yeen ngeene li nga xamne rajab lambono rajab nak serigne touba mi ngi wax ci bir masalik wax nako ci tazur subhanallahi nak kep ko xamne ya ngi koy wo lepp dana lo sakko ci sun borom rek man nga ko am ak bisim ko bolé yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waxna ci tey ben tey bu tuddu baraka hadith bobu rot dana man sama awwal khamis min rajab kana haqqan alla an yudkhilahu aljanna kep ko xamne worna bis bi bisub alkhamis bi ñek ci wer rajab lu yella la ci sunu borom mu duggal ko aljanna taw lol bok na ci ngeneel yi nga xamne rot na ci rajab am yeneen jari ñoo xamne rajab da ko lambo ci ko xamne yalla dogal na ne amu katanu mëna wor mune yonent bi neena kep ko xamne waxna ci fukki fan yi jëk ci rajab subhanal hayy al qayyum temer yon subhanal hayy al qayyum temer yon mo fukki jëk yi fukki fan yi jëk yi yeneen fukki fan yi ci top mu wax subhanallahi al ahad as samad mu wax ko temer yon bis mo ne ci fukki fan yi nga xamne mo ne ci digg bi kon dang ko fan wer fan ngay xaj par ñatt fukki fan yi jëk yi subhanal hayy al qayyum temer yon fuk fan yi digg bi subhanallahi al ahad as samad temer yon fuk fan yi mujji nga wax subhanallahi ar rauf yonent bi neena lolou ko koy wax nga xamne ñoy melal yi wi yalla bindal ay ab jaamam ñoñu mom dañuy tele ci melal yi wala yalla bindal kon lolou reew na ñoy bind ak bi xam ko ci nek la nga wara am ci tay su fekke ñom ñoko umpale ngir bari gam bari nga xam dañuy jor rek ne fay lolou nonu ko may dina al ko mana def ñu fatal na wéru wajal wéru koor wéru set ci bakkar ak danc yu bare bañ kep ko xamne amon nga tawati xol tawati xol nak li ci gëna fess moy tawati nafiq te likoy sabab ci abdulit moy xous bo ci ñi tare amna ci wéru yo xamne bokk na ci wéru bi di ci gor goru ci yu bari dana tax suma borom genné la ci mbaalu bari du ko ba yaronte bi neewon ala inna rajab الا ان رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر امتي فمن صام يوم من رجب ايمانا واحتسابا استوجب رضوان الله الاكبر واسكن الفردوس الاعلى ومن صام منه يومين فله من الاجر ضعفان كل ضعف مثل جبال الدنيا ومن صام منه ثلاثه ايام
ja'allahu baynahu wa bayna an-nar khandaqan tulu masirati sanad tuluhu masiratu sanatin yonent bi neen dama ne rajab weru yalla la kon yonent bi moko waxal bopam mu kenn weddi rajab weru yalla la lutam mu jeglel ko yalla nak mbir la leer yep weru yalla waye dane rajab weru yalla dal na sahaba nak sama wer la ko jappe man dal na ramadan nak sama xeta ko mom manam nitam ma askane lako yalla yalla kon lam cey worlul ab jamam dey reuy lol sahaban nak mom lam cey fagu ci sun borom ken du ko ci appare ramadan nak xet yonenti bepp bok la cey wacc kon motax mo waxe ko non xeyna muna kep ko xane worna wer rajab ci gem yalla ci sel fasi mom dal nako wona laq na ngeermal yalla li gëna mag kep ko wor ben bis waxul bisep de ben bis rek ci wer rajab nako wona mom ngeermal yalla mom bu fekkon luñuy jënd la mom jënd nako té la ci yé moy ngeermal yalla bëgëna mag lay am moy ridwanullahi akbar lolu yomb té sun borom da nako dekkal ci aljana ja ñuy tuddé firdaws bëgëna kawé mune kep ku ci wor ñaari bis amna ñaari yool yuñ koy fulal ben ful bu né ful lañuy ful ben ful bu né dana tolok montagne ci adina yépp ci 10 ans ak ci gudday kep ko ci wor ñetti fan yalla dana doxale digënté mak sawara am ngaré ngaré moy pax mo xamné ni day xoot ba nopi dal yaat ngaré mo xamné pax mo xamné soko don dox kimiñ gi boko don dox digënté yamukaay bi ba yamukaay balé dana tolok at diñ ko dox at son suñu borom dana soral la sawara ci sa digënté mo néna kep ku ci wor ñent fan yalla dana ko safara ci bepp tawat akum ndof ak gaan ak siti loolu la bari na ñum solo yalla lu dara tawal ko ndax tawali moko bind su yonenti ab yonentem ne amna lu koy safara te ci sunu borom lay bayiko te ci bo defee ni la ci la koy defee loolu ab julit bu gëm yalla bu ne dana ko yom mu nang kon kep ku wor ñent fan ci wëru la jox neena dana ko musal ci bala musal ko ci ak ndof musal ko ci gaana musal ko ci siti musal ko ci fitne masihu dajjal mi nga xamne firé nañ ko noy firé nañ ko waye nak xam nga ab yakkar la fitna la ci mbolim julit kep ku ci wor juromi fan nako wor na mucci na ci mbogalum bammel kep ku ci wor jurom ben fan suy genn bammelam xar kanamam moy gëna leer wer weru tolo ci fukki guddi ak ñent weru xam nga ne dana yek ci fukki bis ak ñent waccat fukki bis ak ñent fuk ak ñent nak bo ci dole fuk ak ñent mu jox la ñaar fuk jurom ñet fofu lañu noppé gis wér kon ni ñuy yek fuk ak ñent ci lay yek fuk ak ñent ci lay waccat buy wacc nak day gëna tuti buy yek day gëna leer way bu aggé ci fuk fan ak ñent yi ci lay gëna leer leeral bo moy am néna yow ñu wor jurom fan ci wér rajab boy genn sax sa bir bamel sax kanam dana moy gëna leer leeray wéru ci fukki gudd ak ñent kep ku jëwol juroom ñaari fam ubal na bopam bunti jahannama yi nga xamne juroom ñaari bunti lepp ubal nako bopam manam sunu borom dala ko ko ubal buñ ko ko ubalé na moy dafa dugg kep ku jëwol juroom ñetti fam mo ne aljana amna juroom ñetti buntu danañ ko xej ibil ci benn bis bu nek ci lam wor dess nako ibil benn buntu ci buntu yoyu bu ko ci neex tabbi lool nak yool ba ak ëlëk gën nako firndeel gën na fa léré mu ne képp ku ci wor juroom ñent fan buy génn bàmmeelam dana am katt nak mën a wax la ilaha illallah tey bala dox tuuti dana balaa dox tuuti rek dana dugg aljana képp ku ci wor fukki fan yàlla sunu borom dana ko defal ci mil bu ne ci jéeg gi mu doon jéggi saraat ab laltu boo xam ne fa lay jaar kon ku ci wor fukki fan sa jéggi saraat lu yomb lay doon di nga noppalu nee nañ nag saraat benn mil boog mi ngi tolloog ñeenti junniy jéego benn mil mi ngi tolloog ñeenti junniy jéego benn mil mi ngi tolloog ñeenti junniy jéego ci lenn ci yenn ci borom xam-xam ñu ko nateeg waaw kon boo jéggi saraat benn mil bu ne dees na la ci tegal ak laltu boo xam ne ci ngay jaar kon loolu mooy fukkeelu fan yi képp ku ca woor fukki fan ak benn du gis ci yowmal xiyam ku ko gën li jëf gën koo tey ak tey gën koo dal am xel lu dul ko def lu mel ne la mu def muy woor gam woor
képp ku ci woor fukki fan ak ñaar yàlla dana ko takkaayal ca takkaay yi gën a rafet ca aljana, yoo xam ne moo gën mboolem takkaay bu mas a takkaayoo ci àdduna ak bépp nit takkaay bu mas a takkaay ci àdduna, takkaay yooyu moo koy gën. Képp ku ci woor fukki fan ak ñett des na ko tegal ndabal teranga loo xam ne ni caroon xarch lay tegu mu di jëfandikoo ak mboolem ña nga xam ne tolloon ak ñoom jëf ju mel ne jëmu jëf muy woor fukki fan ak ñaar yooyu. Képp ku ci woor fukki fan ak ñeent yàlla dana ko jox loo xam ne bët mosu koo gis, nopp mosu koo dégg, nit mosu koo xalaat. Loolu nag yaakaar na doy na sëkk ci teraan. Mu ne képp ku xam woor nga te fukki fan ak juróom danañ ko taxawal bis penc ci taxawuwaay ba nga xam ne képp ku fa taxaw dara luy tiitaange dara luy xeeti tiitaange ci soxal doo ko yëg. Fa muy taxaw daal moom du yëg benn tiitaange ndax foofu ku fa taxaw duuti fa la ko yàlla taxaw. Képp ku ci woor fukki fan ak juróom benn dana bokk ci ñi yàlla njëkk seet si aljanna. Kon dañuy xam aljanna li muy neex gis yàlla ko yàq gis yàlla moo ko dàq, waaye kii moom dana bokk ci ñi njëkk gis yàlla suñu borom mooy ku ci woor fukki fan ak benn. Lii nag ma fàttaliwaat ci biir wax ji ne waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci benn téere bu ñuy wax nazhatul majalis, soo demee da nga ko fekk ci xëtu ñaar téeméer ak fukk ak juróom benn. Mu ne képp koo xam ne woor na ci fukki fan ak juróom ñaar danañ ko sampal ci kaw siraat ab noppalukaay boo xam ne su doxee ba mu yàgg ba sonn xëy na mu mën caa dal mbaa sax lu gën a gaaw loolu. Képp ku ci woor fukki fan ak juróom ñaar barab bañ koy dalal Seydina Ibrahima bu cay dugg daara ko dugg ko du xaw a yomb. Seydina Ibrahima dana bokk ci ñeñ rek loo ngir bëgg koo gis, maanaam dugg ko du xaw a yomb ngir bëgg koo gis. Loolu ngëneel la ba tey. Képp ku ci woor fukki fan ak juróom ñeent yàlla dana ko tabaxal pale bu rëy ca aljanna. Kon loolu mooy li rotoon ñu wax ne jóge na ci téere ahlu sunna as sixaax fi nga xam ne xadis wér yi danañ ko fa dajale wala boog nettal nañ xadis boobu. Donte xadis bi sax xadis yi am na ñoo xam ne gisee nañ ko naan du tee nit ñu baax ñi buñ déggee lu baax luñ wax ñoom duñ fa nekk di incar dara, dañuy gëm rek daal di fasiyéene def lu baax, ndax ginnaaw loolu lu baax lay déglu dañ koy daal di jàpp ci saas. Donte xadis bi am ñu ko gisee na ne waaye xadis bi ma doon wax ni lépp ab xadis la wax na ma ko firi. Am na beneen xadis boo xam ne képp koo xam ne woor na ci ñaar fukki fan dañuy wote ci asamaan ne ko yow jaamob yàlla bi xanaa doy na sëkk ci jégal gi la yàlla jégal mboolem loo mas a def, xanaa doy na sëkk ci jégal gi la yàlla jégal mboolem loo naratee def. Mais kooku bokk na ci li muy dégg. Ba tey jëlee nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne moo wax ne képp ko woor ñaari bis ci rajab, ñaari bis rek la wax foofu, way melal ya duñ mën a melal ci yiw woo ko sunu borom di bindal ak karaama teraanga ko yàlla yi teral ëllëg. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk asamaan ak suuf muy malaayika yi. Yonente bi nee na akrimoo rajab yukrimkumullahu bi alfi karaamatin yowmal qiyaama, teral leen rajab ci ay topp yàlla, yàlla dal leen teral ay junniy teraanga bis penc. Wa man ixtasala awala rajabin wa awsatahu wa axirahu xaraja min dunubihi ka yowmi waladathu umm. Mu ne képp koo xam ne sango na ca ngaayal farata la jublu ci njëlbeenu rajab wala ci digg bi wala ci mujj gi dana génn dana set wecc ci bakkar comme ba muy doog a gane àddina ni mu seetee woon ci bakkar. Seydina Ali nee na woor fukk fan ak juróom ñett fooku foor fukki fan ak ñett ci rajab mi ngi tolloog woor ñetti junni at, woor fukki fan ak ñett mi ngi tolloog woor ci yool mi ngi tolloog woor ñetti junni at, woor fukki fan ak ñeent ci rajab mi ngi tolloog ñeenti junni ñeent fukki junni at. Kon ñeent fukk ak ñeent mi ngi tolloog fukki junni at, woor ñaar fukki fan ci rajab mi ngi tolloog téeméeri junni at. Seydina Aliou lañ wax ne moom moo wax loolu. Kooku nag ci saxaaba yi la bokkoon ñi nga xam ne yonente bi leen yoroon ba lépp lu ñuy wax lu leen leer nañ ñi lay doon. Am na beneen xadis bu ñëw di
faddel gëna faddel gëna li nga xamne rajab lamono ko moy lu wax ne li ñu wax ne yoonu tibe ko xati mëna fadlu rajab ala sa'iri shuhur ka fadli alquran ala sa'iri alkalam gëna gën gi rajab doli gi yalla doli rajab ci ay ngeneen ci mbolem wéri neena moy doli gi yalla doli alquran ci mbolem waxe fadlu moy liñ doli fadala suñu borom neena wa faddalnahu ala kaseer mimman qalaqna tafdila do ma adama dol nañ ko lo xamna ni lu bari ci lima bind doluma ko ngeenal mo lu ngolle rek amna benen hadith bo xamne dafa wax ne yaron tibin neena man saama yawman min rajabin fa ka'annahu saama 40 sanata kep ko wor ben bis ci wer rajab melne ne wor na ñeen fukki at jere nañ batay ci nonte mune man saama 10 ayyamin min rajab ja'ala Allahu lahu janahihi muwashshahin bid-durr wal yaqut yatayru bihima kal barq al-lami' ala as-sirat kep ko xamne worna fukki fan ci rajab yalla dana ko defal ñaari laaf yo xamne dañ koy takayele or di duddu dur ak yaqut nga xamne ci lay naw melne ak melxet guy melxeti ci kaw sirat ko ko mo gëna gaw ko fofu nga selu ne fukki fan la wax fukki fan rek boko ci woré neena sun borom dal la defal tawfiq bok li nepp ci al hadith yi ñuy indi ko indi wat firi wut ne dañ koy dajale ngir mu bari dedet dañuy wax ne lepp loy wax wax ya ci rot di deugulante wax joju war nañ ko mëna japp lepp lu ñuy nete te am yu xissa wax yi wuté dajé ca tañu wax ne yonenti be ko wax masalan mu dajé ci mbir mom bax ba ci nekk di gëna deugal morom lola ñuy wax kon war nañ ko mëna japp nañ ko mëna deugal yonenti bi nañ baye xena juroom ben fukki at la dund ak ñett waxane inna fil jannati qasran la yadkhuluhu illa sa'im rajab lolu waxon nako ci wéru koor neena amna ben neek ben dekk way bu yaatu bu taru bu mel nam wara mel da ko fa dugg rek da nga fa tayé genn bo xamni ni sunu borom moko liggéelu té la ka taxajuk moy ñi nga xamni ñoy wor rajab amna fenen fu waxé ni amna ben dex bu nek ci bir aljanna ñu nan ko rajab ndox ma da wextal ba melne sow sedd ba melne glace neex ba melne lem kep ku wor ben bis ci rajab yalla dana la ca mandal kem tu layal la nga ci bëgg te dina indil ben lorange jeul na ci abi darda mu jeule ci yoonbi sallallahu alaihi wasallam mu ne kep ku wor ben bis ci wor rajab melne ne ku jaamu yalla dundum gep ci wor fasiyene taxaw guddiya yendo wor becc bi su woré nak rajab dañuy wote ci ko asaman ne ko abashir ya wali allah bil karamati al azma yow ki nga xane jël nga sa mbir mepp fetlé ko yalla begal ci karama gu ñu mag gu mag yalla da nga ko mandal fam ko soxla deug deug fam ko mandalé nak mom lañu tuddé rayyan da la dugg buy dugg bamélam du mar buy génn ci bàmmeelam du mar buy dugg aljana yi du mar ñu ne Abu Darda karamatul azma mooy lan mu ne mooy xool jëmmi yàlla jël nañ ci sawbaan kenn la woon ci sahaaba yi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko woo ñuy dox di dox ba àgg ci ay ab bàmmeel wala ci ay bàmmeel ay barab yoo xam dañ faa dénc ay néew mu ne mu jékki-jékki seen yonente bi muy jooy yooyu mette jooyu ñàkk sago bim ne ba mu am tuuti sago mu ne ko yow sawbaan suma la leeralul li may jooy rek dana la jaaxal lool te nga xam ko dana yell ndax mu mën la jural ak jajj gaa yi day ñu denc ci seen biir bàmmeel ñu ngi leen di fitnal fitna yoo xam ne ni dara gënu ko mett sama yaram ñeewantu sama xol ñeewantu ni ñi leen di duma ma ñaan yàlla mu woyofal leen mbugal ni bi may ñaan sunu borom nag ma lëkkalikoo ko jooy ngir ñeewantu ko ma leen ñeewantu ay waay sawbaan akan yoxoon kenn ci gars yi ñuy duma tey kenn rek ci ñoom wooroon benn bis ci rajab dunduloon ci genn guddi kon kenn kooku rek dana tax yàlla du ci duma kenn ma waxal leen xadis bi yaa sawbaan haulaa yucadabuuna fi quburihim fa dacawtu allaha an yuxaffifa anhum yaa sawbaan loo saama haulaa yowman min rajab wa qaamu laylatan ma cudibu bu ñu wooroon rajab dundu loon guddi ya kon day mbugal mii di leen dal
ma wax ko ne ko yow yonent bi yalla wor ben bis rek ak taxaw ben goudi man na fek mbugulum bammel muneko na'am wallazi nafsi bi yadihi ma min muslimin wala muslimatin yasum yawman min rajab wa yaqumu laylatan illa kataballahu lahu ibadatan sanatan ibadat sanatin sawma nahariha wa qiyama laylatiha mune amul ben julit bo xamne gor la mbamu jigen worna ben bis ci wer rajab dundal genn goudi ci goudi ya ndur sunu borom bindal lako jaamu yalla at go xamne at na mo becc gep da ko wor goudi gep da ko taxawé da ko dundal jeele lan ci yonte mune dara am ko wote bis penc wote ba nak ci wetu sunu borom lay bayiko mo nan yeen ñi nga xamne yeene wor rajab udkhulul jannata fi jiwari llahi ta'ala dug ngeen ci bir karangel yalla dug ngeen ci bir watu sunu borom dekkale ngeen ak sunu borom tay yeen ñi nga xamne yeen yeene doon wor rajab waye nak dug leen aljanna kon lool lepp di wone na rajab wax deug yalla bari ne ngeenel bari na lu ko sunu borom lambale yum ci def yo xamne julit bu ne de nga def yitte ci fasiyene ko wor comme lima don wax legui rek serigne bi moy serigne touba mi nga xamne moy suñu roytef te sa suné lepp luñuy def def nako dañuy sukkandiko ci nam ko redde soñu na ci bu baakha baakha baax ci ay téré yu tékkaliko ba amna ci ay xassida yo xam sa da ngay gis mu teungé ko rajab am yo xande tuddu tro kon lepp di wone ne luñ ca waxane aw yura la gën ci am murid la gën ci képp ku bëgg yalla la gën ci képp ku wut aw yu mu fasiyene jëm ko def wala mu yëm yene ko waye mom nam moy to bok ci ñakay wéddi comme li nga xamé ne bari na ci nit ñoo xamné lepp luñu télé lu ne dañuy dimbali ko ci wéddi ko buñ ko wéddi rek lool daal di tuti bu ko défé ñu ga daal di mucc ci jëf ci kon hadith bari dess na fofu yo xamné mi ngi wax ci rajab waye kon xaj mi jëk fi mu ngi nonu dess na dikkat ci benen ñaari lu xaj bo xamné batay ci ngeenelu rajab kon ma dal ben wa ok kon ci ngeenel yi nga xamné batay rajab lambonako mune sum awwaluhu wa awsatuhu wa akhiruhu fa innaka tu'ta thawab man sama kulluhu batay teewul xaw nañu dooy hadith sax waya neena dafa wax ne woral njel ben ko wor ci digg ba wor ci mujj ga def na la jox yoro ko wor wer lepp la ñu yëne nabi sallallahu alayhi wasallam nako waaw rajab gi ngay soñé ci ñu wor ko wa ku ci lot nak bamu ko wor lan lay def lo xamna ni da na ko mëna may aw yu mëna ko mëna na saraxé bis bu set am buru bu ko amut mu wax subhana man la yanbaghi التصبيح إلا له سبحان الأعز الأكرم سبحان من له العز وهو له أهل لول خير سابال مانام تودنا سلو يالا ميغا خامن وريزو دا سلال جن جن كي دوم اك سخن كودول موم تودنا سلو يالا ميغا خامن دارا دو دند نو موم سي والو تيدغا تودنا سلو يالا ميغا خامن liñ nan tedd nga mom rek moko mom te moko yello lolou boko waxe neena dana taxaw taxaway yool ya nga ñak ci boko wor jël nañ ci yaronte bi alayhi salatu wassalam wan ngel guddi gi ñëk ci rajab yalla da ci yër sama xet mu jéggal ñi nga xamné ay defkatu bakkar la teral ñi nga xamné tuub nañ jéggal ñi nga xamné ni dañ koy tuddu duko fatalik dal di sekk ñi nga xamne ni dañuy farlu mo ne kep ku taxaw guddi goge ma ngi wacc yalla bu xeye de ben bakkar do ko top kep ku wor wer wo wu lepp wona dimi kep ku wor wer wi lepp yalla sunu borom dana ko wo ci karam mi def yu ñeek ak yu mujju ci baat yi jaw sama jaam warna ma day dara waruma way warlu na la defal teranga tay limay terele nak ci yole bayiko laaj ma lu la neex giñ naa ci sama tedd ngan giñ naa ci sama mag na amul lenn looy sàkku ci man tey jii ma di la gàntal jàppee naa la comme sama dëkkalu jàppee naa la comme sama gan te it yal na ci aji gane ju ne
aje kuñu gané ku né yedd na ci kala gané nga téral ko yow sama soppi mi nga xamni mala bin nga bok ci sama mindi fi tay day ku tedd ci man nga amal mbekté amul ben kiray buy dox sama digënté yow hadith bo fofu la yam motax may iza kana awwalu laylatin min rajab ittara Allahu azza wa jalla fiha ala ummati fayaghfiru lil mudhnibin wa yukrimu at-taibin wa yuqarribu adh-dhakirin wa yuwasilu al-mujtahidin فمن قام تلك الليلة أصبح مغفورا ومن صام ذلك الشهر كله ناداه الله تعالى عبدي قد وجب علي فاسألني وعزتي وجاري لا رددت لك دعاء وأنت جاري تحت عرشي وأنت حبيبي من خلقي وأنت الكريم علي أبشر فلا حجاب بيني وبينك مثلا روض الأفكار مجرد كتير من النور كنوا أبو سعيد دالني fek ci wonna yonnati bi alayhi salatu wassalam bis bi jek ci rajab maneko munema ya aba sa'id yo bayu sa'id ay yawmin ma aktharu khayruhu ana ban bis mo uppu awyu wa ay yawmin ma a'zahu barakatu ana ban bis mo uppu barke wala bok ndax xam nga bis bi upp awyu ndax xam nga bis bi gëna mag ñig lay barke maneko lolo limu yow yonnati bi allah bi yonnati bi su daan jangale dara te bëgg kam koy jangal jap ko fukki loxom da ko koy waxe ci waxin wu yem waaw ben mu lay ko wala bok mu xaptal ko ja koko ne ko ayo yonenti te mu ko xibar mu ne ko sayyidina jibril day dikkel na ma xibar jox na ma xibar na ma su bis bu ñeek ci gudd gi ñeek ci wër rajab yalla day digal am malaik mo wote da ne wër tu teron té xagnel la képp kuy tuk té bo xolé tay yeen ci julit ni té bari nañ té xawna yaatu té gën na fessé ci ñi ñi tuddé ay gone su wéru ñëwé jek giñ koy jek di wor té kenn du leen ci forcé lolu dëggal na li nga wor na metti nga tok su bobu gone lekko nono té wax dëgg yalla doon lu la war lolu dëgg dëgg melna ne kon yalla amna pagutéef bu mu defal jami jamono jojju ndax wéñu ko jidu won da la ko do ko ci bari faral di gis lool tayit ñu bari da la ci ñoom da leen di yomb lool ba da naka da nga gis ñu bari li ñuy tut dañuy mujj dem ba tut wa dañuy yor wër lool nak xewul la tawfiix la ak sag la kenn wurut di ca wax luy tax koka di ca daltu gannaaw ndax lu baax dañ ca wara jëme kanam way wara su ca daltu gannaaw yoon dem dana akhbarani jibril idha kana awwal laylatin min rajab amara allah malakan yunadi ala inna shahra at-tawbah qad istahalla fa tuba liman istaghfara allah fi kon bu wer rajab newte nani jegul yalla lu bare wer jegalul yalla sun borom wer yep lañu jegul yalla waye da ci am fum gëna gaawé man sama awwal yawm min rajab tabaa'adat anhu jahannam bi qadri ma bayna as-samaa'i wal ard mune kep ko wor bisu rajab def la ko soril jahannama digante asaman ak suuf jeul lañ ci ibn mas'ud mune man sama thalathata ayyam min rajab wa qama laylaha falahu min al ajri kama sama thalathata alaf sana wa qama laylaha yaghfir lahu allah bi kulli yawmin 70 kabira wa yaqdi allah 70 hajatan 'inda al naz' wa 70 hajatan fi qabrihi wa 70 hajatan 'inda tatayir al suhuf وسبعين حاجة عند الميزان وسبعين حاجة عند الصراط من كيف كوخان وور نا نيت فان تي وور رجب دوندال غوديغا دا نا ام تي اب يول دا نا ام يول كوور نيت جوني ات يو خامني دا نا وور بتيغ دوندال غوديغا يالا دا نكو جيغال تي بيس بوني يالا دا نلا جيغال جوروم ñaar fukki bakkar yu reey bakkar yu reey nak bokk na ci ndialo bokk na ci sacc bokk na ci lek riba bokk na ci gisee goor bokk na ci fen kon damay lim rek tour ci bakari mag nga xamne tay lu bari ci jamono la tay yaatu lool nga xamne tay da nga gis ne njeglu yalla dong nak mo bax ci non kasse ndax mbiri taxawé na no xamne ni mucc ci yomb kon bebo ñu gaw daw jëm ci tuub tay baylu tay yow baylu ñu man ci lolu waye nak ma suñu tu gëna bari neena yit suñu borom dana ko fajal juroom ñaar fukki aajo bu ñu nocc ak ruuham suñu borom dana ko fajal
juroom ñaar fukki aajo ci bi bammel yo xane juroom ñaar fukki mil yo xane su ko sakko ci son bu dorokam ak juroom ñaar fukki aajo bu kayri téré jëf bu naaw ku ci nek sa téré jëf war la dikkal bo boba ñu bari jaqata tit te kenn xamugo nakal ak fan la sunu borom dara fa nangul waaji ko woram ñett fan ci rajab juroom ñaar fukki aajo ngane par ben lay nangu di nangu par ben ba kër ak juroom ñaar fukki mat man juroom ñaar fukki nak waxo juroom ñaar fukki juroom ñaar fukki nak man na bari lol man doon juroom ñaar fukki jinn man doon juroom ñaar fukki million man doon juroom ñaar fukki million wa ci ay ayo tay da na ko nangu juroom ñaar fukki aajo ci jamono ji nga xamé ne fa lañuy natté yiw ya ak juroom ñaar fukki aajo waxtu wamay jéggi sirat amna ko ne gis na ci ben téré bo xamné cheikh abdul khadir jeylani ñi na ko al kaylani moko bin wala téré bo xamné mom lañ koy askanale mo ñu na ko al khunyatul jili mo ne wéru rajab wéru mag la cheikh abdul khadir jeylani ku yalla suñu borom defal tawfiq la ku mag la yoonu qadir buñ koy tudde jëm ma tax mom mo ne wéru rajab wéru mag la te bi mu wax li dana yonenti be ko wax jël na ci cheikh abdul khadir al kaylani mu ne yonenti bi wax na ne inna shahra rajabin shahrun azimun man sama minhu yawman kutiba lahu sawmu thalathati alafi sana wor wer rajab wo wer rajab wor ko lu mag la ndax wero wero mag la kep ko je wor ben bis da lañ ko bindal yorop ñetti jinni at jël nañ ci sahl ibn sa'di mu jël ci yenen nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rajab bok na ci wer yi nga xam nañ ko xormal lolu mo alquran ko tuddu mu ne ci mom dafa netali dafa ci tuddal mirum tarikh ndax dane bis bobu la yalla digulon sayyidna nuh mu dugg ci gal ga te da ko woron mu digal ñam andalon nit ñu wor yalla musal ko ci labma label su sepp ci ak yefer ak kefer ak way bewña jël nañ ci yonent batay lepp mu ngi ci téré bobu ci abdou khar jey lañu def mu ne kep ku saraxé ci rajab ak sarax bu mëna doon bu amal jëriñ kan koy sarax ngir yalla nga diko saraxé yow yalla dana solo ci digënté ak sawara di digënté bu soro sori bo xamné ni danaka du neexuta melal bu ko am picci doon naaw dal man na naaw ba faatu te du ag fam ta jëm jël nañ ci Salman al Farisi lepp mu ci bi téré bobu mu ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñaan kep ku wor bis ci rajab danaka wor na jinni at kep ku gorel jam ci wéru rajab ak ku ci saraxé ab saraxé mel na ku saraxé jinni dina da lañ ko bindal ci bëpp karaw bu nekk ci yaramam kon bën bu ne ci yaramam des ko ci bindal jinni yu da lañ ko yëkëtil jinni daraja da lañ ko faral jinni ñawtef señ bi ñawtef yi bari na bi nga dundé yéegi bo amé fukki at juroom ñet rek da nga gis ni li nga defagoon ci ay ñawtef day bari lool boko bo toge ni rek di xalat ci sa bop di nga gis yu bari yo def yo xamni ni batay mëso ko netali nit ku yalla bind mëso ko netali ndax rafet bëggo kenn xeb la waxo kenn way nak suñu borom xam nako tak nako bis bang ko defé ak ci waxtu nga defé dara umbu ci suñu borom la jëg da gaaw moy jëgël ko te li nenañ suñu borom dara ci faré jooni ñawtef dara ci bindé ci ben bis bu ne ci koor rajab ak ben saraxé bu ne jooni ak gënni amra tawaxo ko ci bir aljana jooni barap jooni ñëndé moy palé bokk na ci li nga xamné day wone ne rajab lu magla néna ñu adam mi nga xamné suñu borom mom la def muy mami min def yépp bokkon ci yëneenti néwon na suñu borom ndax dooma xibaar waxtu yi bi la ci gëna neex bis yi bi la ci gëna neex ñu wara ko bis yi bi ma ci gëna neex moy xaju rajab bu rajab xaje mais ne bis bobu moko digëna moy fukkel ak juroom kon mu ne kep ku ma ci jégué lu ci ak jaamu ci bis bobu ci koor damay jégué lu wala ci julli damay jégué lu wala ci saraxé
duma ñaan dara lulul jox na ko ko duma jéggal lulul jéggal na ko nako yow adama wor benn bis ci rajab ko ko def ah wala bok kep ko wor xaj bobu fukk fanal juromi fukk fanel bi ak jurom ko ko wor ci rajab di tuddi yalla wattu awram ba moy ci yalla saraxe ci alalam nako wor ne ak payam do no lulul aljanna jël nañ ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam muné képp ko wor fukkelu fan ba ak juroom ci rajab danañ ko tollale wor fan yéri at jël nañ ci ayunul majalis woné fukkel ba ak juroom ci rajab moy bis bi nga xamné yalla waqanté won nak Musa ci la yëkëti won nit Idris mu dem asman sunu borom ni guddigi moy guddigi nga xamne guddiw yiw la guddigu yalla lay faral jami ay bakkar guddigogu yalla sunu borom day wax malaika yi mun ta'ayyuru majalis li yema la te doy war yalla day wax malaika yi nga xamne ñoy bind bindal jami melen li ngeen len bindal ñom jami xol len kep ku ci def yen ci yu bax yoy muy sarxam baaw koor ma julli ngeen far ko te bu ngeen ko faré barab ba ngeen ko faré ngeen defa uyu ku ñu wax muqatil neena yalla bind na ci ginnaw jabalu khaf suuf su wex so xamne da fess del ak malaika malaika mu ci nek nak yorna ab drapeau buñ bind la ilaha illa allah muhammadan rasulullah benen dajé benn bis benn guddu gune ci rajab ñu jéggalu xéetu yonante bi sallallahu alayhi salatu wassalam ba tay jëlé nañ ci yonante bi alayhi salatu wassalam mu ne rajab bokk na ci wéri yalla warmal kon dogay xibar ndax alquran xappati wul alquran muy jàngale day jàngale bi tafsir wala bil ijmali nga xam da koy mbeubeusal man nga ko mbeubeusal bañ ko tudd benn far benn waye bu hadith ñewé man na sepp yoy yu nga xamné da koy mbeussal mu dal koy tafsir dal koy tekkalé rajab mune rajab bokk na ci wër yi yalla warma bisi mag la mom ay bisam bisi mag la ci sun borom bu amé kenn ku ci wor ab bis koor go xamné an nak ragal yalla sun borom dara waqante ngum ci baat yi di yi may bëgg wax wala bok malaika dinañ waqante ak suñu borom ci baat yi may bëgg wax té lañ jox moy yow yalla jéggalal sa jamm bi donte koram gi aguta dañ nako yalla jéggalal sa jamm bi su fekke koor na way koor ga matul agalé ko ci ak ragal yalla néna nak jéggaluk suñu borom mom duko ci topé dañ nako ah yow de war nga sa bakkan na war nga sa bop ku ñu wax bop ñu mëna bi barina lu ko suñu jubaade tuddi ci bir sekul jubaahir bo yere téré ba ñu naan jang na ci lénal ci téré yi nga xamni ni ñu ngi koy askané suñu borom ñu képp ko xamni jéggalu na yalla ci suba wala ci angon ci wéru rajab juroom ñaar fukk yoon yalla dana aramal dana haramal yaramam ca sawar yalla dana aramal jëmmam sawar diko lak manam sawar dal diko lak mukk juroom ñaar fukk yoon rek nga jéggalu yalla wax astaghfirullah te mat na ko de bakkar bu wéx amut bakkar yépp dis ndax bo ci xassa tambal rek man la duggal fofu fa gawto wax lo warta wax mba nga def lo warta def mba nga jëflante ak nit lo warta jëflante mom te lepp sun borom da koy top sayyidina ali karramallahu wajhahu neewa na yonent bi neena ay way bari len jéggalu yalla ci wër rajab do len ci jéggalu yalla ndax waxtu wu ci nek sunu borom dana ci am ñum ci goral ci sawar yalla amna ay dekk yo xamna ni ñay wor rajab rek la fay duggal ku ñuy wax dayla mi moko netay jere ko ci sayyidina ali hadith bi ñu ko jele ci abdullah ibn abbas yalla ko yalla dole geureum mu ne kep ko xamne wax na ci wer rajab ak ci sahaba ak ci ramadan digeunte tisbar ak taqsa astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبد ظالم لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نصورا يلا دنا دي
malaika yi bind jëfi jambi ne la lak leen téré ñaawteefam ci diwanam fa ngeen ko bind loon diko fa dencal lak leen yépp ndax jéggal na ko kon loolu doone fekk ngeen astaghfirullah nak moy ma nga jéggul yalla al azim mi nga xamne ko mag la yalla mi nga xamne amul benn bur bu ñu jaamu te jaamu gi ngi koy jaamu di jere ñak jaamu gi door kulul mom yalla mi ngi dund lu ge yalla ci mom te kenn du ko dimbali ci dara te lepp mo koy taxaw bopam ma ngi delu ci mom man nak japp man mi di wax jappé na sama bop ab jaam bu meuna togn ma ngi nangou ne ku meuna togn la nangou na ne togn na yalla aw mo benn kapen ci sama bop aw benn laraangi goma meuna lor kenn amul benn njariñ bu mo meuna njariñ kenn moma faatu moma ak dund moma dekk lepp yalla lay borom suñu borom man de sa jaam bi ma wax li yena kenn ko wax moy dekk ci yow faaw suñu borom dalay jéggal tawbata abdin zalim ma ngi tuub tuub jaam bo xamne set na wécc ci ak katam ci pexé wala katal mu ne amul boru muy lor gum meuna lor kenn amul njariñ lu meuna ñodil kenn momul de momul dund du bokk mu ko ci wax naan bari won na ñu doon bari man daan na leen bari na ñu doon tekk sul na leen jambi neena man duma bokk ci tayt waxin wo mukk lepp lu yalla mom dal bayina ko yalla sunu borom lenn lu yalla mom lu may jema ñod amut lepp bayina ko sunu borom momum lepp mo sañ lepp mo am lepp mo man ci ñepp kep ku wax li ci wër na jëm sunu borom jéggal la donte ak lo fetter won fetter nak boko waxe te moy deugër yalla jéggal la waye jéggal ga day and ak rax mbolam li nga mësa def ci ay ñaawte ñu nakko fofu bu xatum won dess la ko gëna ti way nak lañ def lool te jema deppale ko li nga xamne mom la shariatu l'islam yi digal moy bo xé gëna am ko amel ak ak ja nga jël do la ko do wax li rek yakene am na ko xamne ya ko yoral fi mu nek ni bayam fatu won na xaliss bi ya ko teewal nga lek ko wala nga am foko duggal ba legi genné koko nga ne na wax baat yi pour bañ ko fay xalissam be yalla du ko nangul dedet da ngay genné lool ba nopi jëgël manam def na bakkar ba nak bakkar mom wessu wul li nga jël jëfëndi koko te momoko lool doone fekk bakkar da ngay boole genné lele su fekke da nga waxon nit ki tuma bu ñaaw wax ci bërem lu bonoban so bëgge yalla jëgël la dang koy jëgël mu jëgël la ba nopi ndax jëm wax gam ko wax rek bakkar so jëgël lool nga boole ci rek dal ci jegg daal di wax li suñu borom jéggal la waaye soo waxee li ngir bañ a daal di nësëxal ak nëppal tooñ ga nga tooñ diw ak yu ban yaa ngi ko wax ba yaakaar yàlla da la koy jéggal da la ko jéggal kat ndax suñu borom ko maanoo la dara da la ko jéggal kon da ngaa boole ñaar da ngaa tooñ jaam tooñ borom jàmba foofu li nga sant mooy nga jéggalu jàmba jéggalu borom jàmba yàlla nag moom ma war lii moom moo lay jéggalee nii waaye bu la jéggalee nii day aaju woo sàrte jéggalu mat sëkk ñu ngi jéggalu ci guddal gi foofu waaye ngir bëgg rek ak waru bañ am ndax waru di wax luy indi ak waru baaxut sunu borom wax na ci rot na ci xabar ñu ne yàlla wax na mu màgg ni ci gudd gu ne day wax moom yàlla gudd gu ne day wax ci weer rajab daan na rajab shahri wal abdu abdi wal rahmatu rahmati wal fadlu biyadi wa ana ghafiru liman istaghfarani fi hada shahri ومعط من سألني فيه من سن بروم داي واخ سي غود غور سي رجب ويري ماكو موم ماكو بين سما جام بي ماكو بين سما يرما ليت ماكو بين لپ لو مانا لپ لو مانا دالي نيت لام امون سي اي مايت ماكو جوخه كو مانا جيغل سما جام لا من جام بما جيغلو سي ويري كيب كوما سي نياي ماماي لا كون وير وي kon daa mel ni jéggalu yàlla fës na ci lool boo demee ci yaa xayra bayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi dem na ba ci biir moom sëñ Touba di wax ne suñu borom tuub naa ca weer yi jiitu woon weeru koor muy rajab ngir laytaayale woon ak laabal jëmm ji ak laabal xol bi ngir bu may dugg ci weeru koor fekk ma set wecc ci lépp loolu lu am solo la waxon na ko ci yaa xayra bayfin ata bil bishri wal madadi kon la wane ne sëñ bi nga gën a dëggal ne weeru tuub la ndax da ngaa jug weeru màgg mu weeru koor kon lépp lu mën a laabal sa xol laabal sa jëmm da nga caa war a góorgóor ba bëy dugg ca weer wa lépp lu mu làmboo ci ay ngeeneel mu bañ laa teggi ndax sëñ Touba newoon
fab ak leer fab fa ngoy def ko gan kon la duggu ci wew ko duggal ci ay bakkar wa opran def yalla ci yalla musal yoonent bi neena alayhi salatu wassalam kep ko wo fukki fan ak juroom ñaar lool mo to do kazra jam kaf gi moy ñaar fuk zaay bi moy juroom ñaar ñaar fuk nak bo ci dolle juroom ñaar mu joxe ñaar fuk ak juroom ñaar ñaar fuk fan ak juroom ñaar moy as-sabi' wal 20 min rajab kep ko xamne wor nako yalla bindal ko yoolu juroom ben fuk weer man saama yawma as-sabi' wal 20 min rajab كتب الله له ثواب 60 شهرا لولو جيلن نتال نانكو سي تيري بوبو باتاي موني ني يونت بي صلى الله عليه وسلم مكو بو خولي حديث ما وخ بارنا لول يالا ني يالا ماي ني مان كو تيولو واي ييب دا يونن ريك دغ لا يونت بي صلى الله عليه وسلم وخنا تيا لو خامنا اب جيلن مان نكو جيرينو خاينا حديث مان كو توك مان نا باري waye batay amna feneen fu waxene wor ben bis rek ci rajab ak guddiga ko ko wor dundal guddiga bok wor ba jega dana am ci yoon bo xane mu ngi melni ko wor temer at dana melni ko wor temer at dundal guddiga yep waxat na feneen kep ko xane wor na te li may wax mi ngi nek ci al ghunya ñi nga xamné cheikh abdou khadir jeylani moko def nonay ci ben derni al jami' al shafi fi al wa'z al kafi mu ne kep ko wor ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru rajab sara xeka yalla sunu borom da na ko bindal ci ko ram ga jinni yu goral ko ci gor ak mel ko goral jinni jam yalla da na ko ci bindal ko wor jinni yalla da na ko ci bindal wor yalla ko wor bisba jinni yu tay dara ko bindal ab yoon bam tollo ko gorel jinni jam ko gorel jam fu jinni jam la ngay am ci yoon lolou mo am ñi jiglu ci bama gi waya ngir mo leer rek lañu jiglu ndax ni ñi tollo ci ak deg amna ben hadith bo xamne marfu'a ñu ne yonent bi dana man salla laylata as-sabi' wal 20 min rajab rak'atayn yaqra'u fi kulli rak'atin fatiha al-kitab وقل هو الله احد 20 مره فاذا فرغ صلى على النبي صلى الله عليه وسلم 10 مره ثم يقول اللهم اني اسالك بمشاهده اسرار المحبين وبالخلوه التي خصصت بها سيد المرسلين حين اسريت به ليله السابع والعشرين ان ترحم قلبي الحزين وتجيب دعوتي يا اكرم الاكرمين فان الله يجيب دعاءه ويرجو نداءه ويحيي قلبه يوم تموت القلوب ويكتبها نجلنا ci ñaar fukk fan ak gërum ñaar ci wër rajab ñaar raka rek raka bu jëk mu jangi def fatihatu kitab moy alhamdulillah rabbil alamin bam jeex ben yoon jangi ci khul huwallahu ahad ñaar fukk yoon bu noppé ci julli gi mu julli ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam julli gum man mu ne allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam baxna ak lu man rek sallallahu alayhi wasallam salawat mo barina amna salatu fatiha salatu nariya barina bu mu ci def bara baxna su noppé mu wax li nak allahumma inni as'aluka bi mushahadati asrar al-muhibb sun borom ma ngi lay ñaan jakarlo secret yi nga xamni yang koy jaglel sa soppe ak sa wetaay bi nga xamni jaglel nga ko ki gën ci mindi fi ci waxtu won ko rañanale ci fukki ñaar fu guddi ak juroom ñaar sun borom ma ngi lay ñaan la nga yeeram sama xol bi nga xamni jak na lool ndax woor na mané amna lo xamni man woor na mané def nako te ya ma ko gëna xam ndax yow do fatte te man damay fatte ma ngi lay ñaan gu nangul ma sama ñaan gi yow nga xamne kepp ku tedd rek traga ja ko def ci mom kon ya gëna tedd lepp yonent bi ne sun borom dana ko nangul ñaanal bi dara ko wi te bis ba xol yépp di dé lepp lu mëna roy ab xol do do roy ab xol ginnaw bi mu waxé ni mune ma min mu'minin wala mu'minatin yusalli fi hadha ash-shahri 30 rak'atan yaqra fi kulli rak'atin fatiha kira wa qul huwallahu ahad 3 marat wa qul ya ayyuhal kafiruna 3 marat illa ma hallahu anhu dhunuba wa a'ta min al-ajri kaman sama ash-shahru kulluhu amul benn ab be amul kenn ku gëm yalla ku goor wala mu gëm yalla tay jigen julli ci wër wi waaw foko ci defé baam fan wër raka fan wër raka ñen képp ko ci julli raka bu ñëk mu jang ci fatatu rab fatih la gëna moy alhamdullilah rabbil alamin rak bu noppé tek ci khulu wallahi ak ñetti yoon tek ci khul ya ayyuhal kafirun ñetti yoon ko ko lan lo ko ko def yalla dana ko fara bakaram yépp jox ko ci ab yoon mu melni ko wër yépp
dana bokk ci ñinga xamne yalla nangul na leen seen julli ci at moone dana bokk ci ñinga xamne yalla dana leen midal jëfi ku melni ku faatu xare dana melne dana bokk ci ñinga xamne wor nañu yoro ñu am ñu wor wor yëpp lañu am ci ab yor dana ko am mom mi nga xam mo jël julli gi te julli gi yalla dana ci jaarale musul ko ci sawara te dana ko warul aljanna te yalla lu war dana ko def ndax inna allaha la yukhlifu mi'ada fuma koy daanle yonent bi neena bu len saggan ci guddigi guddigi aljuma gi ñeek ci rajab ndax malaika ñu ngi koy tuddé laylatul raghaib ndax su ñettelu xaju guddigi jexé malaika dañu dess ci asaman ak suusi malaika ñeek ci asaman ci asaman yi juroom ñaar ak suusi juroom ñaar dañuy dajalu ci kaaba ak lu ko wa suñu borom ne len yeen samay malaika man ngeen ma ñaan lu leen neex ma may def ñoom ñu naan ko yow sunu borom li ñu soxla ci yow de moo nga jigal ñi wor rajam sunu borom ne nangul na leen kon lolu doyna sekk ci ay ngeenel rajam nak ñetti araf la ra jim ba ragi ñinga xamne seen deggi ndey sori ñoo moy rahmatullah jiim gi ñu féré ko judullah baag ñu féré ko birrullah rahmatullah moy yermane yalla judullah moy tabu yalla birrullah moy teranga yalla mbax gi yalla defal nit kon nak rajaba ngi nonu lamono lu bari ci ay ngeenel lamono lu bari ci ay njariñ dañu gëna fess te gën ta neex moy lim lamo ñeegal ak suñu borom bobu moy tombe bi ñeek ci rajab ndax rajab dafa lambo ay tombe yu bare bare tombe bi ñeek ba ngi nonu moy ngeene li nga xamne rajab lambo insha allah dañu fasiyene indi tombe bu ñaaral bi ci teunk moy al isra wal mi'raj suñu jigeen dina indi tombe bu ñettel bi moy ngeene li nga xamne suñu borom dafal nako ci serigne touba jagnel ko len ci ak njabotam serigne bi nim fonge won rajab ak dundal gi ngi won dund ak yenn qasida yu bari ba ci mel ma fatale bi nga xamne ci lako bindon ba bu koy bind sax mu nek fi ci touba am ku don indi ndogli bam ñewé nek soxna awu ci amna gan ñu ne mu fekkon ko muy bin ya fadil min faddalahu al khalaq khallaq ya man bihi farakhani al imlaq ba mu ne loloy turam insha allah des na il lepp des na ci indi ay tank waye nak djublo jarñu ak garñu rat wax ji wessu fa dhakir fa inna dhikra tanfa al mu'min der fatel yow yonenti ko ndax fatel dana jarign ñi nga xamni ni way gëm lañu saw suñu gëjë fataliko dana tax xol di gëna tilim di gëna xat waye bu ñuy fatalé rek nga gis ko xamné dafa demal way di delu ci waat yalla ñu yalla saxal ci ak ngëm yalla ñu yalla mussal ci lepp luy rek ak ngëm yalla ñu yalla mussal ci yenn xet moy yalla yu di ci reuy yalla ñu yalla may xol yu no yo xamné dana mëna tataam yiwi yalla sun borom te ñu bokk ci nga xamné ëlëk nañu am ci tarangé sun borom wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.